bismillah. suñu bindub tey ñu ngi tàmbalee ci faslun fi rusuli. faslun lii ab dog la fi rusuli ci yonent yi alayhim yal na nekk ci ñoom assalaatu xiiwal wassalaamu ak mucc. dog bi nuy jàng day wax lu aju ci yonent yi ak nan lañu leen di gémme, ginnaaw bi mu waxee gëm yàlla ak li ci aju, wax gëm malaayika yi ak li ci aju, wax gëm teere yi, gëm yonent yi lay andi. alxuraan noonu la ko teglante, ginnaaw ba mu waxee ne kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la ca teg. sëñ bit noonu la ko teglante, mu ne imaanukum seenu ngëm bir rusli ci yonent yi tasdiqun mooy dëggal bihim ci ñoom, summa bima topp la nga xam ne jaa oo dikke nañu bihi ci moom min rabbihim mu tukkee ci seen borom. kon ni ngay gëme yonent yi dangay wóolu ne suñu borom ci biir bindeefam yi am na ay jaam yu mu ci tànn doxal leen diggam ak bindeef yi, nga xam ne li mu bëgg a wax ak bindeef yi ci ñooñu la koy jaarale, ñooñu jotale ko bindeef yi. ñooñu nag ñoom ñooy yonent yi. yonent yi nag dafa am ay melokaan yoo xam ne mën da ñàkk ci ñoom ñu melokaanoo ko, am melokaan yoo xam ne jomb na ci ab yonent mu melokaanoo ko. melokaan yi nga xam nag mën da ñàkk ci yonent ñett la, moo tax mu ne wa annahum naka ñoom yajibu dana war fii xaqihim ci seen aq sidqun dëggal, amaanatun ak kóolute, wa tabliixuhum ak seenuk jotal. ñetti melokaan yi mën da ñàkk ci ab yonent mooy ab yonent ku dëggu lay doon, du wax mukk lu amut. bu tey ab yonent day am amaana mooy du mooy yàlla mukk. tabliix mooy jotal, mooy ab yonent li ko suñu borom jotliloo dana ko jotal, moo xam lu neex la moo xam lu naqari la, waaye dina ko jotal. kon ñett yooyu mooy ñett yi nga xam ne mën da ñàkk ci ab yonent, mu doon ko dëggu, doon ko wóolu mooy du mooy yàlla mukk, doon koo xam ne itam day jotal. wa kadibun fen, xiyaanatun wor, kitmaanun neb dëgg, xaramaha araamal na ko ci ñoom, wala nga ne xaramaha araamal na ko alayhim ci ñoom addayaanu fayaakon bi. ñetti melokaan yéemu la waxoon ci ginnaaw, muy dëggal ak wóolute ak tabliix, nga xam ne mën da ñàkk ci yonent. seeni safaan nag dafa jomb ci ab yonent. dëggal ab safaanam mooy fen, kon ab yonent jomb na ci moom mu fen. ab yonent du fen mukk, lépp lu mu wax rek dëgg la. amaana muy kóolute, ab safaanam mooy wor kóolute jom na ci yonent. ab yonent du wor, mooy du mooy yàlla mukk. tabliix mooy jotal li ko yàlla jotliloo, safaanab jotal mooy nebb li ko yàlla jotliloo. ab yonent nag du nebb li ko yàlla jotliloo, lépp lay wax, moo xam lu neex la moo xam lu naqari la. moo tax mu ne kon ñett yooyu suñu borom mii fayaakon bi araamal na ko ci ñoom. moo tax mu ne ay lu mu ci nam istaxaalat jomb na aljamihu mboolem ñett yooyu fir rusuli ci yonent yi. fakun nekkal musalliyan di julli alayhim ci ñoom yaa rajul yow waay si. ñett yooyu mujj a wax muy fen ak wor ak nebb, ñett yooyu la wax ne jomb na ci bi yonent. wa jaw wisan daganalal maa lépp loo xam ne laa yuwat yi du joox min arad ci xarad lil aybi jëm ci ayib fi xaqil mala ci àqi mboolem yonent yi, mislal marad comme feebar. in lam yakun yem nekkul munaffiran di aji foñloo nit ñi, mooy di tax nit ñi di ko daw rekk, misla jusaam kem gaana, wa barasin ak siti, fal kulu képp minhum ci ñoom zu ixtiraam boroom worma la. zu ixtiraam boroom ak worma la. waaw laa wax yi nga xam ne dafa war ci yonent yi, wax la yi jomb ci ñoom, bëgg laa wax nag yi nga xam ne daggan na ci yonent, mooy mën naa koo dal mën na koo ñàkk a dal. waaw mooy lépp loo xam ne rek lu ko mën a dal la te du tax ñu koy daw, mel ni feebar ak wer ak xiif ak mar ak son ak yooyu, ak ami jafe-jafe ak ami aaju yi te faju ni muy dale ñépp. loolu itam dëggan na ci yonent, mooy mën na koo dal mën na koo ñàkk a dal.
kon mën ngaa gis ab yonent mu amee jafe-jafe gis bu ko amut, mën ngaa gis yonent muy feebar ak wér gis yonent boo xam ne loola dalu ko. kon yooyu moom dafa dagan ci ñoom rek mooy mën naa nekk mën naa ñàkk a nekk. ba mu des nag luy tax ñu leen di daw, feebar boo xam ne day tax ñu leen di daw boobu feebar moom du dal ab yonent. moom misaal ko ci lu mel ni gaana, ndax comme que yonent bi ab yonent day woote, kuy woote moom waroo mel noo xam ne dañ lay daw, ndax buñ lay daw rek kon doo mën a woo ñi ngay woo, wala boog duñ la mën a jege. moo tax feebar buy tax ñuy daw nit du dal ab yonent. waaye yeneen feebar yu ndaw yi nag ak jafe-jafey àdduna yi, yooyu moom mën naa dal ab yonent. ñaar sax yonent yi ñooy ëppale ay jafe-jafe ak ay nettu, ndax daanaka suñu borom ku mu gën a bëgg rek moom lay gën a teg ay nettoo ki coono. kon yooyu moom daggan na ci ab yonent feebar wala mu ñàkk wala mu ami jafe-jafe teexut mu doon soppeeb suñu borom, teexut mu doon al ndawam. amal bu yuuxu ndaal jaay wa shiraahu ak jënd wa nikaahu ak takk soxna wa naxwuha ak yu ko nuru min kulli ma ci lépp loo xam ne abaaxa daganal na ko allaahu yàlla fala yaziduhum du leen doli si wal ujuuri ndare ab yool la dal karimi fa yàlla miy aji tëdd al akrami ka gën a tëdd assakoori kay aji sant. waaw nee na lu mel ni jaay ak jënd nag wala takk soxna ak yu mel noonu, loolu moom ab yonent bu koy def day tax tiyaa bu mu gën a bari rek waaye du ko wàññi dara. waaye day bañ nga jàpp ne ab yonent war da doon ab commerçant nekk ca marché bay jaay ak jënd, wala ab yonent war da takk soxna. ab yonent mën naa jaay mën naa jënd, rawatina sax ngir won nit ñi nan lañu koy defee. ab yonent tam mën naa takk soxna, waaw, ngir jàngal nit ñi nan la ñuy takk soxna ak nan la ñuy yore soxna. kon yooyu moom bu ko yonent defee day yokk tiyaa boom rek waaye du wàññi dara ci dara jaam. am ak daliilu ndaal tegtal ala sidqihim ci seenug dëggal fa mucjisaatun ay kéemtaan la anzala yooyu wàcce na ko aljaliilu aji mag ji makaana xawlallaahi ci bérébu waxi yàlla jala mag na sadaqa dëggal na abdiya za sama jaam bii fiima ca la nga xam ne saxaa jëf na ko aw nataqaa wala mu wax ko. waaw daf la wax ne yonent yi ñu déggu lañu. lii wane ne yonent nag ñu déggu lañu mooy kéemtaan yi suñu borom wàcce ci ñoom. kéemtaan yi nga xam dañu ko doon feeñal, nga xam ne kéemtaan yooyu day mel ni moo wecci bu suñu borom waxoon ne sama jaam yi sama jaam bii kat te mooy yonent ba mu yónni lépp lu mu wax wala mu def ko rek dëgg la. waaw dooleel gi leen suñu borom dooleel may leen ñuy feeñal ay kéemtaan yu ñuy feeñal moo wecci bu suñu borom waxoon ne sama jaam bi lu mu def rek wala mu wax ko loola dëgg la. ndax mucjisa ku suñu borom waajal rek mënoo ko. waaw mucjisa nag bokkut ak karaama, bokkut ak njëbar. waaw boo ñëwee ci tasawudu subaan dana la gën a leerlal ci mucjisa. waaw ndax mucjisa ki koy feeñal mooy ab yonent boo xam ne daa wax na suñu borom moo ma yónni, ñu laaj ko nag luy wane na suñu borom moo la yónni, lan moo koy firndeel. su boobaa nag mu feeñal ay kéemtaan yoo xam ne ku dul moom mënu ko. loolu mooy mucjisa. bu ko wàll yi defoon nag karaama lay tudd. wa adadu rusuli limbu yonent yi ji mu ñett la suma yaa un topp fukk baxdahuma nekk na ci seen ginnaaw ñoom ñaar muxmalu siinin lu ñu neenale siin faaya watul. ama jamixul anbiyaa i ndaal mboolem yonent yi ñu soloo war rusuli ak yonent yi ñu yónni fa yëgal ne kakadun téeméer la ak ñaar fukk ak ñeent minal uluufi ci ay junni yaa rajul yow waay si alayhi moo yal na nekk ci ñoom salaatu laahi alayhi moo yal na nekk ci ñoom aska zalaatillaahi gën gaa selli xiiwali yàlla maa salaamihi ànd ak muccam bila tanaahi ci lu dul daytalu mooy lu dul jeex. waaw yonent yi nag boo boole al mursalin ak anbiya yi dañoo bari lool. bu dee yonent yëg rek nag ñi nga xam ne dañ leen a yoni ñooñu moom téeméer maanaam ñetti téeméer la ak fukk ak ñett mooy jiim yaa ak siin. jiimun ñett la yaa un fukk siinun doon ñetti téeméer mooy wa addu rusuli jiimun suma yaa
bahdahuma muhmalu siinin fa'iya muy jaysun ñetti téeméer ak fukk ak ñett mooy yonent yi nga xam ne ay mursal lañu mooy ñi nga xam ne suñu borom di leen a jox ndigalal ñu woote. bu dee ñi nga xam nag dañ leen a solo rek te kenn yónniwu leen boo leen boole ak yonent yi ñu yónni day doon téeméer ak ñaar fukk ak ñeent ci ay junni nga xam ne bari na lool. mooy ama jamihul anbiyaai wa rusul faqakadun minal ulufi yaa rajul. mun nag yàlla na suñu borom defal leen xiiwal ak mucc gën gaasali xiiwal ak mucc ci lu dul dagg yal na leen ko suñu borom defal. ba tey yonent yi itam am na ci ñoo xam ne dañ leen diggéem gëmuk teqatle muy ñaar fukki yonent ak juróom. yooyu nag seen tur boo ko bëggee jàpp li ci gën a yomb moom mooy lu xasida lu mel ne xasida ak sindi di nga xam ne sëñ bi ci njëlbeenug teere bi mu ngi jàng ci seeni tur ñoom yonent yooyu di ñaan ci seen barke. wala boo demee ba ak ci tasawudu subaan foofu itam sëñ bi def na ay woy andi seeni tur ñoom ñëpp muy fukki yonent yi ak ñaar fukki yonent yi ak juróom yi nga xam ne dañ leen a war a gëm-gëmuk teqatle. yi ci des nag nga xam ne bari nañu lool muy anbiya ak mursaloon yi ñoom boo leen gëmee gëmuk babar rek su boobaa dana baax mooy boole leen gëm ñoom ñëpp. kon bunt bi wax ci yonent yi foofu la yem ba tey dinañu mën a taxawlu foofu beneen yoon incha allah lépp lu ci jub ñu ngi koy sant yàlla lu ci dëng ñu ngi koy jéglu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.